naa pour tas sama sëy ngir Wally. ah soxna Abonnez-vous, ciao le Sénégal. salaamaaleykum mbokk internet yi seetaan Coow li Sénégal ñi ngi leen di nuyu kii nag benn soxna la boo xam ni dafa am problème ak borom këram ñu koy bàyyi nag soxna si mu leeral problème bi nu mu demee ci wàllum soirée la bu mu war a dem soirée Wally Seck bu ca Gàmbi soxna si ñu ngi lay nuyu. maa ngi lay fay. waaw problème bi moom nu mu demee noonu. problème bi. man ak suñu borom sama borom kër la parce que mun naa ne tey Wally jaral na ma lu nekk te tey soo gisee ma sëy ak moom ba xamante ak moom mun naa ne tey si Wally la jógee te si soirée Wally lañ xamante kon soirée Wally mun ma si bañ a dem parce que Wally nee naa su tëggee fii ba si set damay dem te tëggoon fii ba Kirikoro tamit damay dem parce que jaral na ma lu raw loolu comprendre noonu la demee parce que si soirée Wally bi mu lañ am problème. waaw soxna si ma lay laaj est-ce que soirée Wally boobu jar na ngay am problème sa jëkkër tamit. comme ni ma la ko waxee rek Wally jaral na ma lu raw loolu te gannaaw dafa ne su ma demee daf may sama baat jarul may ñëwaat ci kër gi kon mun naa ko yomb rek avant mu may sama baat man ma may ko baat. ah mais soxna si Wally ma ngay toog di sëyam de. déggoo li ma la wax Wally jaral na ma lu raw loolu Wally man maa ko bëgg da boolewu ma ko ak dara. te tey mun naa ne su ma toogee tey ba xamante ak moom Wally moo tax ma xamante ak moom. léegi yow Wally bi wala woon ni la toppal sa borom kër nag toogal nag bul ñëw ci soirée bi. Wally nga wax tollaguñ ko ba Wally woo mu wax ma loolu mais dem Gambie bëggee tamit soxna si dara nekku si Wally sénégalaise la comme ñun ñoo ko war a dooleel ñoo ko war a jàppale ñoo ko war a maanaam ñun daal ñoo ko war a may courage comprendre nga man Wally dama ko bëgg te pour man dem Gambie bëggee dara nekku si loolu dara nekku ci man daal damay bëggee rek si Wally ba rek. Papis dinaa dem Gambie de parce que moom duma ko def mais daal dinaa dem Gambie ba ñëw lu ma si góobee gar en tout cas daal man Wally bi damay dem man daal damay dem Gambie gi dooleel si Wally dama ko bëgg faraway ren bi maa ko bëgg te boolewuma ko dara en tout cas duma tas say mais daal Gambie moom dinaa fa dugg ci kàttan na yàlla yaa mag jàmm rek mbaa xam fekkee bu ñu am damay dugg Gambie say jafe foofu da feet bi yàggul pour man mën naa dem bëggee ji normalement wala dara nekku si fii àdduna la da ngay dund loo fekkee dund bi yàggul kon il faut ngay dund loo xam ne dafa moom nga fekkee de toute façon moom Gambie moom dinaa fa dugg avec Faramare nag tout est possible il faut mu dugg defanteeg moom yu baax parce que man maa ko bëgg nee naa moom fu mu dee ma xam fa ci kàttanu yàlla fekkee sama biir maa xew moom fu Wally fu mu tëgg dinaa dox ba ko fekk ji ko. soxna si sa kàddu gu mujj léegi yow looy ñaax jeunes yi looy xelal jeunes yi loo leen di conseil daal ci li xew daal ak di buzz bi ak musiciens yi waykat yi ñi nar a dem Gambie xëccoo beeg yooyu loolu ci gis yow. ah sama kàddu gu mujj mooy que man daal lu ma jàppee sama bopp laay jàppee ku nekk da suma sañoon ñu bopp bi yëpp ñu jox ko Wally man Wally daal dama ko bëgg toora boolewu ma ko ak dara. ah mais soxna si Wally kese newu fi nag am na ñeneen nag. ah ñeneen man xaw ma ne man Wally laa xam jeunes yi sama morom yeeg yooyu parce que instant yi Wally moo àgga man Wally laa xam damay ñaan yàlla ñu jàppale Wally gën ko dooleel fépp fu mu nekk parce que sénégalaise la comme ñun da su doon dara dañuy bëggal ah ku mel ni man moom Wally damay bëggal jaral na ma lu nekk sama àdduna Wally jaral na ma lu nekk ñu jàppale ko yiir ko ndax borom baax la bay faar la teg si lépp daal la boobu laf cat daal man instant yi dama kontaan ba mënuma wax Wally dama ko bëggal sama bopp tellement que doo comprendre dafa. Abonnez-vous, ciao le Sénégal.